Mouvement MEDK, mouvement de l'émergence pour le développement du département de Koungheul ñoom nag ñuy ndaw yi nga xamante ni ñoo taxaw pour soutenir la liste de Benno Bokk Yaakaar ñi naan ko BBY et lancer appel à l'opposition moom daal wax ni naan opposition bi daal jàpp leen fii nii ci département bu Koungheul opposition bi du fa am dara luñ leen defoon noonu la ñuy ñëwaat ngir daal di leen ko defaat rawatina ki nga xamante ni moom mooy jiital opposition bi di Ousmane Sonko ñoom daal ñoom ngi nga xamante ni ñooy ndawal Benno Bokk Yaakaar yi wax ni ne Sonko fii daal du fi am dara wax ji rek moo fa nekk waaye ñoom sanu biir xamante ni bu baax a baax kon ñii nag ñi nga xamante ni ñoo defoon rassemblement du mouvement MEDK ñoom nag ñoo nekkoon mouvement de l'émergence pour le développement du département de Koungheul ki nga xamante ni moo ko jiite di Babou Khady Dieng moom Babou Khady Dieng nag moom moo nekk leader bi nga xamante mooy leaderu département bi ci mouvement bi waaye nag ak yeneen leader yi nga xamante ni ñoom timit ñoo nekk ci communal yi ñoom ñëpp teewoon nañ ci biir mouvement lu ci des nag ñu bàyyi leen ngeen seetaan ko suñu site bi di firiinfo.com kon nag lépp dana daal di leer ñu wan leen ko image ak ay vidéo dafa dajale toute la crème du département de Koungheul dajale aussi toute la crème républicaine bi nga xam ne ñoom ñoo nekk derrière tous les responsables de la mouvance présidentielle ou bien de Benno Bokk Yaakaar Koungheul mais derrière son excellence le président de la République Macky Sall ci loolu nag bi ñu taxawalee mouvement bi avant loolu mooy dañ ne le mouvement pour l'émergence du département de Koungheul muy MEDK c'est un mouvement de soutien politique boo xam ne dafay jàppale son excellence le président de la République Macky Sall ci li nga xam ne ni moom mooy massification ñu yaatal ci li nga xam ne ni mooy vulgarisation jëm ci li nga xam ne ni moom mooy lépp loo xam ne président Macky Sall liggéey na ko ci biir réew mi. ñëwaat fii ci permanence du parti APR pour wax ak waa département bu Koungheul ñu ngi nuyu waa mouvement MEDK ki nekk ci bopp bi di le coordonnateur départemental monsieur Babou Khady Dieng di nuyu également tous les coordonnateurs communaux ñoom ñëpp nuyu nañ leen ñu ngi teew fii nii ci jataay bi di nuyu présidente section féminine bi teew fii ci jataay bi di honorable Ami Silla di nuyu également le chargé d'organisation Mahmoud Baro mu ngi teew ci jotaay bii nii di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir mouvement MEDK waaye timit maa ngi tudd Cheikh Sidiya Dieng coordinateur communal di coordinateur bu Koungheul ginnaaw bi ma leen ñëw leen sant tey ndaje mi li ko waral mooy dañuy xool tey naka lañ mën def pour gagner suñuy élection ci yi jëm yaakaar naa loolu mooy farata gi voilà loolu nag ñun luñ ci mën a assurer mooy ñun suñu commune suñu biir dëkk Koungheul gii ñu dëkk lépp li nga xam neen ko wala gis neen ne mën na développer Koungheul dañ ciy taxaw te yaakaar naa ñu gagné élection yi moom mooy suñu développement ndax ku nekk xam na tey le président Macky Sall lu mu bébét ci Koungheul bi mu président yi fi jot a jaar yëpp yaakaar naa li ñu am ci moom amuñ ko ci benn président. ñëpp di jiital ci nuyoo bi le coordinateur départemental monsieur Babou Khady Dieng di nuyu sama naataango coordinateur communal yi ak bureau exécutif bi yëpp. mais aussi di beral nuyoo jigéen ñi parce que tey defe naa bu doon élection jigéen ñi ñoo koy gagné ci seen teewaay bon ñu ngi leen di beral nuyoo di wax le coordinateur aussi nga gën leen bàyyi xel parce que tey bu ñu demoon ba même ci élection yi soo demee ci rang yi ñoom ñoo fay ëpp comme nii bon ñoom war nañ di leen bàyyi xel di leen fàttaliku di jël sama nuyoo aussi di ko jox waa commune de Lour Escale comme ni ko Sidiya waxee rek ci ginnaaw parce que suñ ne coordonnateur dañ naan coordonnateur communal de Lour Escale bon kenn ku nekk nag tey commune bi nga dëkkee moom nga maîtriser te je pense que kenn ku nekk boo assuré commune bi nga dëkk rek département bi day jeex te bon ma ñëw rek comme premier point bu gars yi abordé
mooy information man je me dis que c'est un peu vague kon dama si def plus remerciement parce que loolu la ñu wax d'après comme lu ñu fi déggoon ak lu ñu fi gisoon yëpp ak lu daroon dama amoon yëpp si biir département bi tey président indi ñu benn choix boo xam ne moo doon choix idéal ñu ko doon xaar mi honorable El Hadji Mohamed Dieng ak honorable Fanta Sall kon ñu ngi koy saluer di ko remercier donc bu loolu weesoo mbokki département bu Koungheul maa ngi leen di nuyu kenn ku ne si turam ak santam di nuyu l'ensemble des coordinateurs communaux ak monsieur le coordinateur du département monsieur Babou Kadi ak l'ensemble du comité exécutif di remercier encore une fois waa Gente Pathé ñi nga xamante ni délégation bi nga xamante ni ànd na ak ñoom ñu ñëw ba fii mu nekk jeunes yoo xamante ni yu engagé wu si coalition Benno Bokk Yaakaar ak liggéeyal président de la République ñu sekk man ak ñoom ñu sekk liggéey bu rafet depuis bu ñu commencé mouvement bi. lii yombul man ñi ma gën a yërëm mooy jigéen ñii li may wax bu ko Macky Sall la mën a jot na ko jot. famille Koungheul yi sonn nañ famille Koungheul yi sonn nañ ndawi Koungheul yi sonn nañ Macky Sall bañuñu ko leader yi fi teg bañuñu leen wante nag dañoo sonn dañoo taay. nit bu sonnee day wax sonn naa bu taayee day wax taay naa te boo sonnee bawu la ngay def da ngay yàq waaye defatu la Macky Sall tey bi ñu ne woon mooy jaar fii ba Malem Odor fii ba Fass Cekkeen fii ba Sanc Kolonto ñëpp dañuy dagg seen i tànk daw taxaw fii di yooxu buñ ne Macky Alaaji Mor moo woote ñëpp yëkkati pancarte waaye nañ ñu dimbale ñu am fu ñuy soutenir dimbale jigéen ñi ñu sonn nañ ci natt yi tey juróom suba fukk man pour dajale dara nañ dimbale nit ñi te yàlla tax ñun dañ leen dimbale nañ leen bëgg a dimbale dañ leen ko dimbale ci kàttanu yàlla waaye nañ bàyyi xel ndaw yi nañ bàyyi xel jigéen ñi tey Moustapha Ndong jiite ko ma àndoon ak moom di campagne nekk ci kanam ba mu gañee bu leer naññi dafa fekk ne ñi ma doon xëccool ñëpp Benno Bokk Yaakaar lañ bokk dañoo déggwul woon ak moom ñu dem def liste bi nga xamante ni bii dugg nañ ci élection législative yi ñuy war a jublu moom dafa dem déposer candidature am man mii di wax ak yow le coordonnateur balaa maa dem di déposer sama candidature waxtaan naa ci ak moom ma dem déposer comme ni ko gars yi defee ku ne am na sañ-sañu déposer ma déposer comme moom mais bi nga xamante ni bi ki nga xam ne moom mooy tànn na man mii di wax ak yow dama rafetlu lool parce que am na ko ma woo xaw ma ko sax ndax waxul ma turam daf ma laaj ndax yow yaay Mademba Wade ma ne waaw da nga déposer. di nuyu bureau exécutif bi mais di nuyu suñu naataanga coordinateur communaux yi nga xam ne ñoo fi jiitu man maa ngi tudd Mame Samba Gueye bàyyi ko fële ci commune bu Saly Escale may coordinateur bu commune bu Saly Escale comme niñ koy waxee nag li may faral di wax ñun dañoo amul fenn fu dul Saly moo tax bu ñu toogee rek bu ñu nuyoon ñëpp fokk ñu beral waa Saly nuyu te fokk ñu am ñoo xam ne ni ñu dineen jaar ci seen tur parce que nag dafa bokk ci ni ñuy liggéeyee mooy dañuy décentraliser liggéey bi nga xam la ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp di nuyu monsieur la Babou Khady Dieng ak coordonnateur yëpp di waxee ci turu coordonnateur de Mak Yop xëy na li ma ciy wax bariwul maa ngi gërëm jigéen ñi bu baax a baax dama bëgg ñu xam carrément daje bi tey li nga xam ne moo ko waral tey mu néew mu gàtt mooy mbirum Ablaye Wade Macky Sall képp moo ñu ñor képp moo ñu ñor amul leneen lu ñu ñor MOADK. maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp avant tout dañuy nuyu le coordonnateur Babou Khady Dieng di nuyu mboolem délégation yi nga xamante ne ñoo ngi fi nekk di góor di jigéen di mag di ndaw ñoo ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm mais di nuyu également tamit tous les coordonnateurs yu nekk ci département bi yëpp rawatina Koungheul nga xamante ne mooy suñu frère Cheikh Sidiya Diène nekk coordonnateur bi nga xamante ne le mouvement MDK ci commune de Koungheul mu ciy def liggéey bu am solo sax ci biir commune bi ndaxte mën naa wax ci biir semaine bii rek def na ci ñaari rencontre yoo xamante ne tey def na ko ak waa mouvement bi mu nekk liggéey bu am solo di ko rafetlu ci engagement am ak détermination am vu que ñun tamit ay responsable honorable député Fanta Sall leen et ñu gis que le coordonnateur du mouvement MDK Babou Khady Dieng liggéey bu rafet boo xamante ne tey moo ngi koy def ci biir département bi loolu moom moo ñu magnifier ñun suñu bopp ñu ñëw adhéré li nga xamante ne moom moo nekk ci mouvement boobu noonu
donc lu tax loolu noonu tey liggéey bu muy def mooy le président de la République la koy defal mais defalu ko benn ma Samba waaye defalu ko benn ma Demba. parce que tamit tey ba ñu waxee le parrainage bu ñu waxee président dafa wax ñëpp leader yëpp nañ parrainé moom mënoon na wax du leader mais dafa créer parti yam dem ci liste ki parrainé parti yam parti ci mouvement boobu noonu mu dem si ut si ay parrainage plus de presque ay 3000 parrainages daf ko si biir département de Koungheul. loolu je pense que képp koo xamante ne yow ndaw président de la république nga képp koo xamante ne tey responsable président de la république nga ak foo mënta nekk ci biir Sénégal war nga mën a rafetlu loolu noonu ci mouvement bi nga xamante ne tey defal na ko le président de la république ci parrainage yi nii. donc Babou Khady Dieng ak tous les coordinateurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci département de Koungheul. donc man nag yaakaar naa ne jotaay bi lu ma gën a neex si jotaay bi du lenn mooy ndawi leader yu Koungheul département bi yëpp ñoo fi nekk. parce que man yaakaar naa ne ku ma xam ku ne xam ne man ndawu Mayacine Camara la mooy sama leader mooy sama lépp kon nag su ma fi teewee donc foog ma jëmbal ko bu loolu weesoo aussi tamit dañoo jëm si élection yoo xamante ni moo gën a métti si élection yëpp muy local muy présidentielle législative yi moo si gën a métti parce que yaakaar naa depuis 2012 ba léegi ñu ngi si parti bi kon li may wax xam naa ko parce que maa ngi woon sur le terrain kon nag su loolu weesoo di fidèle sama kóllëre rek ak baabu mi nga xamante ni lii yëpp moo ko waral ndaxte nga woote nit ñi wuy si la yombul mais nag aussi tamit di nuyu bu baax ñaar ñi nga xamante ne le président de la république son excellence monsieur Macky Sall ñoom la choisir mooy El Hadj Mohamed Mor Dieng ak ki nga xamante ni mooy honorable député Fanta Sall muy ñaar ñoo xamante ni yaakaar naa ne département bi yëpp nawla nañ leen honorable Fanta Sall nag man dama ko xam. kenn ku ne sa tur ak sa sant di nuyu coordinateur monsieur Babou Khady Dieng l'homme fort man moom loolu laa ko tuddee macha allah. di nuyu suñu coordinateur département bu Koungheul Syria ak ñi mu àndal ñëpp sama góor ñi ñëpp maa ngi la ñu nuyu ñoom ñëpp kenn ku ne sa tur ak sa sant. di wax ci turu mouvement bi MEDK en tant que présidente section féminin di nuyu jigéen ñi ñëpp tey moom damaa kontaan parce que jigéen ñi ñoo fi ëpp macha allah. baax waaw di jàppale ndaw yi rek di jàppale tamit Alaaji Mohamed Dieng ak Fanta Sall ñu ngi leen jàppale ci député gi di leen dénkaat suñu bopp rek di wax ne ñu ngi seen ginnaaw ñun ñëpp mboolem jigéen ju nekk ci baas bi rek ñu ngi ci seen ginnaaw ñun nag gisaguñ ci suñu bopp waaye bu yoon daggul wax si du jeex ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant Babou Khady Dieng di ko gërëm moom mi yëkkati mouvement MEDK bi pour jàppale ndaw yi département bu Koungheul. maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm Samba Ali Ba mu nga xamante ni tey moo tax tey moo taxaw fii tey di soutenir si sama frère Babou Dieng di soutenir sama papa Alaaji Mor Dieng di soutenir honorable député Fanta Sall di accordé ci lii président def fas yéene ci xar suñu tànk tubéy nag ba lu mu bëgg ci département de Koungheul incha allah ñu def ko. loolu nag lu ñu koy may mooy ñun jeunesse bi ñun ñooy jógal suñu bopp def porte à porte waxtaan ak nit ñi seet ñu nga xamante ni tey jii xamuñu ñu xamal leen parce que nit ñi dañoo xamul rek ñàkk a xam la moo indi lépp ñu fexe ñu xamul ñu xamal leen. loolu fu ñu toll nii moom mooy liggéey bi ñu bañ a xaar dara. di nuyu jigéen ñi fi teew yëpp di wax vraiment jotaay yi rafet nañ bu baax di nuyu comité exécutif bi di nuyu ñëpp rawatina xale yi nga xam ne ñoo bàyyi koo Gent Paar ñoom itam maa ngi di nuyu bu baax ndax wax dëgg yàlla di wax rek woote ñu wuyu si la yombul kon bu ñu yàlla jagleel lii dañ ko war a sant yàlla. di wax itam région kii bi. ñun région Kaffrine bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah
ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci sang bu sell bi ñu ngi gërëm képp ku nekk ci jataay bi rek jiital ci nuyoo ak siyaar bi coordinateur Babou Khady Dieng ak coordinateur communaux yëpp yi ne ci département bu Koungheul bi di wax ne ñun sax de suñu wax mënoon na cee ñàkk ndax bu Ilaas Daw bi tey waxee coordinateur maa liggéey wax rek ambaal nañ waa commune bu Lour Escale yëpp di gërëm bu baax di sant ñi nga xam ne ni sacrifié ni seen temps ñëw teew ci jataay bi ndax période bi jot amul yàlla bi taw na soxla yu bëri nañ wante lu yëngul ne xëy na la ko yëngal moo ko ëpp doole mbir mi ñi mu jaral ñëpp bàyyi ni seen yitte ñëw def teew ci jataay bi kon ni ñu koy waxee président kii coordinateur Babou Khady Dieng kon tawat yi dégg nga ko yaa ngi ci nag gaa mais yokku rek maam accéléré daal nga accéléré ci yi nga xam ne ñi nga xam ne ni say yaakaar nga leen ak say partenaire parce que dina am mais li may yóbbante Babou rek ci muy Ablaye Sidi Sow muy honorable Mohamed Dieng muy aussi Fanta Sall mooy li ko Mame Samba Gueye waxee dama koy remercier aussi nga xam ne moom mooy coordinateur suñu commune bi suñu Sali Escale di nuyu aussi muy Aram Fall Aram Seck mais nga xam ne ak Mbàccaan mi nga xam ne aussi depuis 1 mois mu ngi nii bëgg la gis mu tëb ficc parce que man dama génnoon mais heure bu nekk mu may woo téléphone ba tey jii nan gis nga ko mu nga nee teew na kon kooku daf la bëggal boppam aussi mais li may wax rek comme yóbbante bi ma lay wax mooy waxoon naa ko kat maire sortant bi nga xam ne aussi daje nañ fa fan yi yaakaar naa ne ñi ñoo fa teewoon mais li ma waxoon mooy parce que dafa am loo xam ne su mbooloo teewee comme ay kilifa teew nañu dañ ko war a wax ba ñu dégg ko nga xam ne aussi dinañ ko mën a régler parce que buñ ko réglé wul ba nga xam ne egg nañ ca mun na indi ay jafe-jafe mooy ku ne xam ne Sali Escale ni mu tëddee muy surtout maire bi nga xam ne moo fa nekk muy El Hadj Sader Dieng ak maire sortant bi nga xam ne moo fa nekk muy maire Makhari Mbaye parce que am na lu nekk si diggante bi loo xam ne waxoon naa ko. asalaamaaleykum mbokki département bu Koungheul gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi comme ni ma koy defee damay sant sama sëriñ ne jërëjëfe sëriñ Touba jërëjëfe sëriñ Touba jërëjëfe sëriñ Touba. man nuyu nag mbokki département bu Koungheul jël nuyoo bi nag teg ko ci ki nga xamante ne mooy le jeune coordinateur Babou Khady Dieng nga tegal ma ko ci loxo responsable communal yépp nekk ci département bi balaa may sori damay massawu coono bokk ak ñoom naqar bi muy suñuy mbokk yor ay xibaar ñuy waa Free Info saay-saay yooyu yàqoon seen i boutique jël seen i machine ak seen i bagage yàlla na ko suñu borom weer yàqul lañu leen nag département bu Koungheul leen yàqal waaye nag képp ku julli na leen ñaanal bagage yooyu ngeen ñàkk yàlla na ngeen amaat yeneen jumtukaay yu gën a sophistiqué yooyu ci barki Seydina Mohamed ci barki Serigne Touba bi sama sëriñ balaa may sori di dugg ci waxtaan bi aussi di nuyu son excellence le président de la république Macky Sall mi nga xamante ne moom moo waral mbaboor bi di nuyu aussi li nga xamante ne di ko rafetlu mooy liste bi nga xamante ne ba dépôt jotee ñépp dem nañ di déposer mais yàlla mooy dogal lu ne président toog ak ay commission tànn ci département bu Koungheul bi honorable Mohamed Dieng toftal ci Fanta Sall boole ci ki nga xamante mooy le Missirah Wadé le maire de Missirah Moustapha Ndong ak suñu benn jigéen bi nekk Sali Habison. maanaam Koungheul asalaamaaleykum commune bu Sali bi ma dëkk may jéggalu kilifa yi nga xamante ne ñoo fi nekk ma teew fii tey comme invité ci mouvement bi di MDK te El Hadj Babou Khady Dieng jiite ko di ndaw lu bëgg président Macky Sall di ndaw lu am engagement di ndaw lu am détermination
donc nag mbir boo ne da nga cee nekk da nga koy firndeel man président Macky Sall bu wootee ba Fongolo bi damay dem parce que xew-xew bi ma koy yëg difficilement laa ñëw maa ngi agsi fii 6 heures du matin moo tax ñëw ma heure maa ngi ciy jéggalu sama naataango yi ak sama nawle yi nga xamante ñoom laa seqoon parce que nag man ku ma tënk ak mbir faaw ma jëfee ko ba mat ci kàttanu yàlla li may ñëw ci li nga xam ne mooy moom la suñu frère wax di Demba Ndiéguène intervention boobu dama yaakaar ne am réew duñ ko yor ci pexe ak i tappale te ku ne xam ne ne opposition bi ñu am tey pexe ak tappale ci la ñu nekk bu ñu demee bay defal bilan président Macky Sall di ko defal bilan Banque de Dakar tey dafa am ay emploi yu fay xëy di yóbbu ci seen njaboot ma nga xamante ni état bu Sénégal moo taxaw xeex ba loolu taxaw kon defe naa ne ñu xool Dakar Arena ñu xool stade yi ñu xool tali yi ñu xool BRT bi ñu xool li nga xamante ni mooy train express régional bi ñu xool li nga xamante ni tey mooy train bi war a jógee Dakar dem Tamba ñu xool réalisation yooyu noonu yëpp président Macky Sall def ko ci réew mi ñu taxaw ñu ne gisuñu loolu dañu war a mën a taxaw di wax ay Banque de Dakar di yàq der vraiment loolu gàcce la ci ñoom keneen ki nag ki nga xamante ni moom fitna rek si lay dox di Ousmane Sonko dama bëgg mu dellu ca maninam moom li mu mënee yéen xam ngeen ko man xam naa ko yaa ngi dégg na dem rek la ci problème ak Adji Sarr mooy wax ji ku ñuy jiñ dëmm nag fekk la ngay soccoo yoolu liir defe naa ne loolu dafa laa doy sëkk président Ousmane Sonko defe naa ne guddi tama ëppul koy buum te nag ma leen di rappeler yéen ñi nga xamante ne ay responsable ngeen nekk ci gox yi fasandikoo yi élection yàgg na fay jaar mais élection yi dafay difficile élection nawet la responsable yi il faut ñu déterminer wu ci kaw ñi nga xamante ni militants yi ak sympathisants yi dem wote ji loolu leen parce que xur yëpp dagg na instant bi may wax ak yéen loolu nag ñu ngi ci interpellé président Macky Sall di ko lancé appel mu dimbale ñu ci bu nawet bi wàccee nit ñi mën a dem di dikk vraiment loolu dina gën ci département bu Koungheul. waa département de Koungheul asalaamaaleykum le seul responsable du département de Koungheul donc dañuy jël suñu nuyoo encore di ko teg ci loxol coordonnateur monsieur Babou Khady Dieng mu nuyul ñi kilifa yi nga xam ne ñu ngi yeewoo ci département bu Koungheul suñuy wax nag dañuy dem en direct ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy que ne dañu jëm élection te élection bu ñu jëm dañ ci am wujjee te ku ne xam ne ne lu yitteel président de la république mooy que ñi gagné toute la bureau de vote yu nekk fii ci département de Koungheul à 95%. loolu nag suñu koy wax dañ koy jëfee parce que suñu wujjee yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi di mbojee te kenn xamul luñ fay teg ci réew mi parce que ku ne xam na ne ñoom seen njiit Ousmane Sonko yee fitna rek la nekkee ci réew mi ñun ndaw département de Koungheul duñu ànd ci loolu dama leen di wax ne seen xalaat boobu ak seen man-man boobu na yem Dakar mais département de Koungheul am nañ fi ay gaynde yoo xam ne muus du fi naanee ñeex waaye Yewwi Askan bi lay waxal dama ne nañu toogaat dem jàngiwaat politique dem wuti base politique doog a mën a jiite liste pour que mën a gagné benn bureau de vote ma ne ndox du bàyyi yoonam lañ leen defoon ci élection locale yi weesu lu ko raw dañ leen ko def fii ci département bu Koungheul naam am nañ fi ay candidat waaye candidat yu tekkiwul dara la kenn xamul leen kenn xamul candidat Yewwi Askan wi ñu investir ci département Koungheul amul lu ñu njëriñ département bu Koungheul kenn xamut leen guddi kenn xamul leen bëccëg te seen njiit tib na rek la xam ñun président Macky Sall dañ koy sant di ko gërëm ci bim ñu tànnalee honorable Mohamed Dieng tànnal ñu honorable député Fanta Sall
bàyyi ñu xel Alioune Badara Ly ma Yacine Camara maire ministère du département de Koungheul après buñ ci jógee danañu sant ku ne xam ne ne madame Socé Diop Dione am na taxawaay ci département bu Koungheul ñu ngi koy tàllal loxo ñun mouvement MDK pour que ñi gën a ñëw taxawaat parti bi mu gagné à 98% ci département bu Koungheul. dama ne ñun am nañu ay leader yoo xam ne nekkuñu morom Ousmane Sonko mooy ku mel ni ministre Abdoulaye Sidi Sow mooy ku mel ni honorable Mohamed Dieng mooy ku mel ni xale boo xam ne tey lu mu mën a def ci mobilisation mooy Babou Khady Dieng mi Ousmane Sonko mën na ko. dama ne Ousmane Sonko na naa ni ñeex ak ñi nga xam ne ñoom moom la investir fii ci département bu Koungheul fii muut du fi naanee ñeex nañ yem Dakar dañ leen xamee fii buñ jógee dañ leen duma dañ leen battre dañ leen ñafe ba am fi 98%. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum département bu Koungheul asalaamaaleykum commune bu Koungheul maa ngi nuyu waa MEDK rawatina ñi nga xam ne teew nañu ci assemblée générale tey la 11 juin 2022 ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di nuyu ko comité exécutif bu MEDK di nuyu bureau exécutif bi ak coordonnateur communaux yëpp ñoo ngi leen di nuyu. je pense que su ma nuyoo tous les coordonnateurs communaux mel na ni nuyu naa les 9 communes yu composé le département de Koungheul. di nuyu jigéen ñi nga xam ne wax dëgg yàlla seen teewaay tey jëmmal na bis bi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. di nuyu vraiment comité d'organisation bi ak Amisla section féminine ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu aussi les journalistes. Firi Info le directeur di Daouda Sey ak xibaaru Bambouk le directeur général PDG di Makhtar Sarr nekk ay fierté pour le département de Koungheul. bu loolu weesoo ñoo ngi nuyu le maire de la commune de Koungheul de monsieur Alioune Badara Ly aussi di nuyu toutes les maires du département de Koungheul. di nuyu aussi la présidente de madame Socé Diop Dione ak monsieur le ministre Mayacine Camara nekk koo xam ne vraiment fierté la si département bu Koungheul fierté la si région bu Kaffrine. ñu ngi nuyu aussi le ministre Assane Diop di nuyu aussi ñu ngi nuyu le ministre Assane Diop di nuyu Samba Ali Ba di nuyu Abou Diallo mi nga xam ne tey kilifa la ci son excellence monsieur le président de la république di nuyu sunu papa monsieur Mboub mi nga xam ne tey parti bi je pense que bi ñu koy taxawal fii ci département bi nekk na ñi fi ñu ko doon gën di téye. di nuyu toutes les partis mooy rawatina parti alliés yi ki leen jiite di El Hadji Top ak modèle ñu ngi nuyu aussi toutes les responsables ñi nga xamante ni les grands responsables su ma waxee les grands responsables am na maire am na les maires mais aussi am na les grands responsables ñëpp nuyu nañ leen ku ci nekk sa tur ak sa sant. vraiment di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom leen àndal ci liggéeyu MEDK tey ku mel ni monsieur Demba Ndiégène monsieur El Hadji Babou Biteye monsieur Malick Gueye ak ñëpp rek Zal Diko nekk koo xam ne moom it comme ni mu ko waxee fu ko mouvement bi woo rek mu dem. di nuyu aussi Laye Sidibé mi nga xam ne engagement wam ku ne gis na ko ci mouvement bi. di nuyu président Serigne Ndaw di mouvement Ndam mi nga xam ne fekk nañu tey ci assemblée bi ñu ngi koy félicité bu baax di la masawu coono sa engagement ci parti bi kenn du ko laam-laamee. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp
wax dëgg yàlla di wax ne li sabab ndaje mi tey ñëpp xam nañu ko. Je pense que mooy li ci jiitu mooy remercier son excellence monsieur le président Macky Sall si choix bi nga xam ne porté na ko muy l'honorable député Mouhamed Dieng ma jaaraale foofu di ko nuyuwaale di nuyu sunu famille yëpp di aussi remercier son excellence ci choix bi mu am porté l'honorable député Fanta Sall. Comme ni ko ñëpp waxee rek c'est parce que yaakaar naa ne le département amoon nañu ay candidats yu bari mais tous les candidats engagement bi ñu jëloon moo di ne choix bu président Macky Sall mën a def ñoom ñëpp dinañ ci ànd. yaakaar naa loolu moo tax ba tey mouvement MEDK ñu ne ñu ngi remercier son excellence monsieur le président Macky Sall si tànn bi mu defal le département de Koungheul di ko wax ne ko juumuloo ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm di wax nag ne mouvement MEDK nekk na mouvement boo xam ne soldaaru responsable yi nekk ci département bi seen soldat wala seen armée mooy MEDK ñu fas yéene taxaw ci seeni bëgg-bëgg muy guddi muy bëccëg muy suba muy ngoon wax dëgg yàlla dinañ taxaw temm ba lépp loo leen yéenee président Macky Sall ci wàllu réussite boo leen gestoo ngeen gis nu ci seen kanam ak ci seen ginnaaw di wax nag ne comme ni ko ñëpp waxee rek le département de Koungheul fii benn couleur la mooy la couleur marron beige. Je pense que loolu dina gën a firndewu bu ñu demee le soir du 31 juillet incha allahu rabbi je pense que Benno Bokk Yaakaar ak mouvement MEDK ci engagement bi nga xam ne war nañ koo jël am nañ yaakaar ne war nañ mën a am à 98%. am na ko wax 95%, am na ñu wax 98%. dañuy bañ a exagérer wax 100%, mais 98% incha allah rabbi dinañ ko taxaw. ñoo ngi sant bu baax a baax jeunesse su département bu Koungheul di wax ne ñun ñëpp nañu ànd ñu bokk ndey ñu bokk bàyyi mouvement MEDK tàllal na ñëpp loxo amul ci leader bi la ànd amul ci leader bee la ànd parce que le département de Koungheul leader yi ñoom ñëpp benn lanu ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi kon pourquoi pas la jeunesse kon ñuy wax ndaw ñi ñëpp nañ ñëw ñu ànd ñu nekk benn pour que ñu fexe ba suñu département waxuma la région de Kaffrine mais bu résultat yi génnee ñu fexe ba département bu Koungheul jël premier au niveau national. yaakaar naa ne loolu ndaw ñëpp bu ñu àndee ñu gën a jàppoo mun nañu am loolu. kon bu loolu weesoo ñoo ngi remercier aussi Mor Lay mi nga xam ne tey ñëw na teewee bis bi mu jaral ko mu dagg ay yitteem yëpp ñëw teew bàyyi liggéeyam yëpp sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di wax rek ne ci benn point mooy Ousmane Sonko pour mu xam ne président Macky Sall du moroomam Ousmane Sonko président Macky Sall du sa moroom ndax pourquoi ma wax loolu moo di ne moom système bi muy ŋàññi le même système moo ko accueillir le même système moo ko jàngal le même système foofu la jaar ba tey mën naa wax ne Ousmane Sonko fi mu am kër ca Ndakaaru borom barke yi rek ñoo fa am kër muy cité kër góor gi kon mouvement MEDK ñoo ngi interpellé Ousmane Sonko di ko laaj këram googu mu am cité kër góor gi fan la jaar ba am ko bu dee ne moom def ne dafa jub yaakaar naa ne foofu boo nekkul businessman nekkuloo ab commerçant fan nga war a mën a jaar lu dul la nga nekk fonctionnaire fan nga war a mën a jaar ba am kër googu kon ñu koy wax ne ko fii Sénégal yaatuwul xamante nanu ñun ñëpp benn lanu na bàyyi président Macky Sall tout tranquillement du moroomam président Macky Sall du moroomam ñoo ngi sant Massamba Gueye bu Saly Escale engagement bi mu am xam nañ ko bu baax a baax a baax di sant aussi Mademba Wade
bu Misra Waten Samba Ka bu Gent Pathé Malick Gueye tuddoon naa ko léegi bu Lour Escale ni Muxtaaru Diallo mi nga xamante ni ku ko xamee ko ak honorable Fanta Sall ak sunu frère Michel Badiate yaakaar naa ne donte la teewul waaye xelam ak xalaatam yëpp mu ngi ci bis bii di sant aussi am Pathé Cissé di suma frère waa Ida Mouride yëpp sant nañ leen gërëm nañ leen wante rawatina suma commune di Fass Cekkeen ku mel ni le coordinateur communal di monsieur Fafa Mbaye ak Mor Ndiaye ak Ilimane Cissé ak ñëpp ñoo xamante ni tey jógee nañ Fass Cekkeen je pense que aujourd'hui ku xool mbooloo mi teew fii danañ xam ne EDK nekk na kuréel boo xam ne car macha allah ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel ndax ñu ngi doog a démarrer nawet bi ñetti fan mu taw ak tey nga mën a dajale mbooloo mu toll nii am commune yoo xam ne bisu tey bi lañ démarrer di joxe seen i semence village yi ñu woo leen pour ñu war a dem mën a jëli seen i semence avec tout ça nga mën a rassembler mbooloo mu mel nii te li ci gën a tee rafet mooy mbooloo mii ñëpp ay responsable leen mbooloo mu am qualité moom lañu dajale fii ku ci nekk tey boo yëlëboo lu mu néew 300 personnes mi ngi sa ginnaaw kon loolu damaa bëgg vous les journalistes Makhtar Sarr ngeen xamee qualité mbooloo mi teew fii ngeen xamee ko noonu yaakaar naa ne ci département bi la ñu dëkk xamante nanu te aussi réalité yi am ci département bi bisab tey bi xam ngeen ko kon ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp comme ni ko waxee par rapport ak mouvement bi ñu ko taxawalee ak tey donte la yàggul mais am na ay jéego yoo xam ne jot nañ koo def parce que keroog bi ñu ko taxawalee la ñu wax mooy dañaa taxaw temm pour soutenir le président Macky Sall ci politique bi nga xam ne moom la namu pour le Sénégal loolu bi mu amee ñu avancé très rapidement rek comme temps bi dafa ñu xaw a xooj ñu dem ci wàllu parrainage mouvement bi dem na actionner tous les coordinateurs communaux yi ñu dem defi parrainage ba am nañu 2180 de parrainage ñu jël ko jébbal ko ministre Abdoulaye Seydou Sow mu jox ko son excellence monsieur le président de la république Macky Sall. gis ngeen ni sa mouvement bi bu ko créé bu ngay door a tàmbali da nga wax nu 100 tonnes yi nga waxoon da nga ko mes foo si toll. waaw di la remercier bu baax aussi ci sa laaj boobu question bu am solo la di wax ne déjà teg nañu comité boo xam ne commencé nañu di saytu par rapport ak semence bi bu ñëwee nan lañ ko war a joxee waaye di fàttali aussi ne ñun dañuy bëgg lépp lu ñuy wax bu ëllëgee bu ñu jàkkaarlooyee ñu xam ne lii de ñun ñoo ko waxoon parce que mënuñoo toll si war a satisfaire commande yi nga xam ne moom la ñu état commandé ba pare ci temps bu njëkk bi loolu lañ njëkkoon a concentré wu mais après ça par rapport ak taux bi ñu am teg nañu commission boo xam ne dinañu permettre ñu mën a identifier ñi nga xamante ne ni ñëpp am nañ ci yeey mais nag xalangu dajul suuf su ko defee ñi am ñu xam ne ñoom la yàlla jagleel ñu am ñi amul ñu muñ xam ne loolu la yàlla dogal